waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Ibrahima yàlla nangu ñaan yëpp barkalla nga ne yaa ngi laaj muurum koor ci mësëb imaam Ahmad wala saxfullah si mësëb Malik xamatuma ak kan ci ulama yi ñaari mësëb imaam Ahmad yaakaar bu jumul ne dagan na nga jiital ko ñaari fan ngir xadis bu ñu gis ne Ibrahima Muhammad wax ne daana ko jiital ñaari fan nga da ngaa dégg ci koo xam ne mel ne danañ faral sukkandiku ci moom mu wax ne booba la tax ñu ko daan santaane mooy dañ ko daan dajal pour joxe ko déedéet boo xoolee astafurlah si man di dama juum boo xoolee aqwalu ulama yi ni waxee day mel ne ñi gis ne dañ ko war a joxe moom tënkuñ ko ci tënk boobu dañ ko war a jiital depuis avant ñaari fan ndax góoreetuma ci bu fekkee Malik moom xam naa ne daganal na nga jiital ko ñaari fan laataa bisu korite bi am na ku ko gunge ci ay may xamatuma yow Ahmad la wala Shafi'i it moom dagan na ci awalu shahri bi sax awalu ramadan bu benn fan ramadan teeroo rek sañ nga koo joxe waaw sañ nga koo joxe am na it ku ko gunge ci ay may dama xamatul ñaar ñi daal laay jamtalu Ahmad moo dëppook Shafi'i wala moo dëppook Malik Abu Hanifa dëppook ñoom ñaar moom waaye daal jëmmi Malik moom dagan na nga jiital ko laataa yow mu naayit bi yow may ni bu demee ci am Shafi'i moom hinda awwali yawmi min ramadan sax sañ ko caa joxe waaye boo xoolee seeni kutubul furon yi nañu tadaawulee masala bi moo lay won ne du caagee ne pour buñ koy dajalee ñàkk a dajalee ko def déedéet day wax muraaxatin li masalihil fuqara rek boo jàppee ne jiital gi moo ci ñoom maslaha sañ ko jiital incha allah waaye jëpp ma ne daanañ ci boolewaale li tënk-tënk boobu nga wax comme ne xëy na bu dee ku koy dajalaa gi mel noonu wallahu taala alam bisawab waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf signal yi waaw yaa ngi laaj ki nga xam ne dafa xayma mburum kooram muy 4500 ci misaal mbaa 4000 mbaa 9000 mu far mottali ko 10 000 waaw day gën rek la ca yokk ab sarax lay doon insha allah taala am na loo xamante bi tax idaafi yàgg yooyu waaye loolu yi bokkut ci anam googa damay ragal xëy na ngi dégg mel noonu moo tax ngay laaj waaye yooyu bokkut ci anam googa comme nga mottali ko la ca ab sarax lay doon rek mais comme li ñu wax ne ki faatu laata korite gi tey ko xam ne dundam daf laa war waru ko génne murum koor waaye boo ko tatam waxee def ko it yéene ci baabi sadaxa rek insha allah taala wallahu taala ahlam bisawab waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf suñu góor amin yàlla nangu ñaan yaa ngi laaj ki nga xam ne daana ci réew ma ak njabootam ne fii moo war leen génn murum koor ndax man waaw bu ko yónnee xaalis ñu génne ko baax na buñ ko nattalee seen dund génne ko ci it insha allahu taala jàpp nañ ne baax na waaw du ci bukkute comme asaka yi ñu bañ ko toxal murum koor moom da nga koy génne ko sa njaboot bu fekkee te da ngaa ne ci barab sàngam sa njaboot ne barab sàngam boo ko génnee fa nga ne taxlib mooy wéyaaleel sa njaboot baax na boo ko njaboot génnee taxlib wéyaaleel lay ba tey baax na insha allah taala